mbokk yi asalaamaaleykum dal leen na jàmm ci xibaari météo yi nga xam ne mooy tegtal ayu bés yi mbokk yi li gën a fës mooy seddaayu guddi gi jàpp suba teel bi nga xam ne commencé na wàññeeku nànk-nànk naam waaye nag dëkk yi nga xam ñoo faree ci bët gànnaar réew mi daal di féetee soow foofu moo température mi ngi wéy di wàcc tuuti maanaam seddaay am na foofu waaye mbokk yi bu suba incha allah buñ ci yegsee ci bëccëg bi ñoo ngi xaarandi ay température yoo xam dina xaw yéeg tuuti dina dem ba sax ñeent fukki degré ak benn ci digg réew mi diggante Kaffrine naka noonu dem ba Tambacounda ñu xool mbokk yi suñu naataal image satellitale ak asamaan si nga xam ne mi ngi wane ay niir yoo xam daañu doxantu ñu mën ko nemmeeku daanaka si gox yi nga xam ñoo nekk ci réew mi yëpp waaye ngelaw li di jugee ci bët Saalumu Mauritanie ak soowu Mali daal di dugg si àndaale tuuti tàngoor te mu nar a bokk ci li nga xam ne mooy yéegal température tuuti suba incha allah ci bëccëg bi. waaye nag alizé yi moom di woy di seddal dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu géej bi mbokk yi ñu xool suñu température lu ko dalee guddi gi jàpp suba incha allah ak fi nga xam ni moo nar a gën a sedd mooy dëkk yi nga xam ñoo fare diggante Ndakaaru Louga naka noonu dem ba Ndar géej ndax foofu dañ fa am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu nar ko ami incha allah ci Thiès waaye nag ci digg réew mi dëkk yi nga xam ne ñoo féete ci côté soow température dina dalee diggante ñaar fukki degré ci Fatick dem ba ñaar fukki degré ak ñett ci Diourbel waaye ñaar fukki degré ak ñaar ci Mbour waaye ak ñaar fukki degré ak benn itam ci Kaffrine ci bët Saalum réew mi température mi ngi dalee diggante ñaar fukki degré ci Ziguinchor naka noonu ci Sédhiou waaye fukki degré ak juróom-ñeent ci Kolda fi mu nar a gën a kawe nag mbokk yi guddi gi jàpp suba teel bi ci Linguère la ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom waaye itam ñaar fukki degré ak ñeent muy yeneen température yi nga xam dina xaw a kawe tuuti. ci loolu diggante Kaolack la Tambacounda dem ba ci Kédougou ci bët gànnaar réew mi diggante Podor dem ba Matam ba jàpp Bakel foofu température mi ngi dalee diggante fukki degré ak juróom-ñeent jàpp fukki degré ak ñett mbokk yi suba incha allah buñ see yegg seen lañ leen ko waxee woon sax température dina xaw a kawe tuuti rawatina nag ci dëkk nga xam ñoo fare ci bët Saalum réew mi ak ci digg réew mi. ndax ci bët Saalum bi diggante Sédhiou Kolda naka noonu dem ba ci Kédougou température dina fa dem ba ñeent fukki degré waaye fu mu nar a gën a tàng diggante Kaffrine la jàpp Tambacounda ndax foofu température dina dem ba ñeent fukki degré ak benn waaye fi température yi nar a gën a néew ci Ndakaaru la ndax foofu dañu fa amee ñaari fukki degré ak ñeent bu ñu demee nag ba ci bët gànnaaru réew mi diggante Ndar géej jàpp Podor température dina xaw yemamay dina jàmm ba fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom-benn waaye fanweeri degré ak juróom-ñett ci Matam fanweeri degré ak juróom-ñeent ci Bakel ñu ko nar a amee itam ci Linguère naka noonu ci Diourbel digg réew mi ci féete soow température dina dalee diggante fanweeri degré ak ñett ci Thiès waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar diggante Fatick jàpp Louga ak fanweeri degré ak. juróom-ñett ci Mbour mbokk yi nag asamaan si nag dina am ay niir yoo xam daañu ko nemmeeku mu nar a fës daanaka ci gox yi nga xam ñoo nekk ci réew mi yëpp mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu jox leen dig daal incha allah ci semaine prochaine bu ci yàlla àndee jërë ngeen jëf.